jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi comme ni ñu leen koy waxee rek yaakaar naa ne làmbaloog gis nañ Sa Thiès mu def benn discours gis nañ Balla Gaye 2 mu nekk ci dini di entraîner yaakaar naa ne loolu aussi tamit kon xam nañ ne am na lu Balla Gaye 2 di waajal Sa Thiès aussi tamit boo ko gisee ci match bi mu jógee di nga xam ne moom mi tamit am na lu muy waajal wax dëgg yàlla mu def discours bu rafet nag discours boo xam ne moom la réew mi yëpp doon xaar donte man bëgguma woon discours bi sax parce que dama yaakaar ne woon neer yi day yëngu mais macha allah boo déggee ni mu waxee joxe na cër comme il faut comme niñ ko xamee moom yaakaar naa ne du siggi xool doomu aadama Sa Thiès ndax kersa gi joxe cër macha allah ba sénégalais yëpp ràññeel ko yaakaar naa ne ñu dëkk parcelle mënuñoo bëgg Balla Gaye wala sax am nañu ko bëgg mais du bëri kon nag bu ñu mënee nangul Sa Thiès te Sa Thiès di rakki Balla Gaye rek dañuy xam ne ci communication bu bien lañ ko nangulee Balla Gaye numéro 2 nag xamuñu combat royal lay waajal xaw ma lu muy waajal mais instant yi mi ngi ci dindi bu baax a baax a baax làmbaloog bala ñoo continuer nuyoo bi rek dama lay nuyu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. waaw Mourou salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum monde entier waaw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di masawu ñëpp waaw di nuyu sunu waa équipe bi yëpp waaw amuñ ku ñu bàyyi di nuyu makan bu baax waaw sunu PDG la waaw dañuy yor si kër gi waaw jigéen wuñ laal parce que nekk nañ fa am trophée te loolu mooy liggéey te moom mooy si sansam la këram laa nekk am waaw ba am ko kon daanaka dama ko siy félicité parce que mënoon naa faa dem gën a wàcc bu boobaa da ngay xam ne sa cër la rek mais boo fa demee mu gën a yokku tamit da nga koy ñaanal mu yokk rek waaw di ñaanal sénégalais yëpp ku si jàpp rek nga ñaanal ñu Gaston Production ñu am ay sponsors yu gën a tàng ñoom làmb gën a dem Modou Anta gën a dem ndax ku yor Modou Anta yor làmbaloog kooku équipe bu mag la te ñun dañuy dal si kaw club ba fédération bay tiit ci boppam maa la wax loolu leen saa ñu wàccee baar ñu mën a bokkaat waaw pom du neew te déwén sax lay gën a métti de ah non déwén damay jox gars yi puña parce que yaakaaruma woon dinaa gagné te gars yi gañeel nañ ma waaw kon foo jaar déwén bu ma ñëwee yeneen phénomène ngay gis yeneen diwo ngay gis waaw non de li ma mbër mi defaroon rek buub micro yëpp benn jour ñëw na ma ko am rapporter keroog laa xam ne damay jël pie waaw loolu nag ab tegtal la waaw mbër am na benn mbër bu ne damay bëre ba làmbaloo xam ma kalasi la caatu Bambay xam naa la nag léegi dégg nga waaw mais nag waaw caatu Bambay nag sama mbër la ginnaaw tay nag caatu Bambay nag ak leen seen gaar jom ci bëri na de parce que bi ma ko seetaanee mu bëre ba pare mu daan bi mu daw see ñëw dinaa bëre ba làmbaloo xam ma waaw mu nekk lu ma neex waaw parce que moom fa mu dëkk sori na torop mais rêvé na pour ma xam ko caatu Bambay sama mbër nga waaw macha allah gars yi di leen wax ne leen ba tey làmbaloog la 17 novembre làmbaloog gis nga sama xew bi yow boo ci ñëwut dama lay mere keneen ak keneen li ko daggee roi des arènes Modou Lo maanaam ci woote mbëri moom teg naa ko ci loxo Modou Lo ci woote ménage yi teg naa ko ci président Père Bourkhane Wade ci woote président écrit teg naa ko ci loxoy Père Cheikh Tidiane Niang ci wootey CNG bi teg naa ko ci loxol Bira Sène ci wootey amateur yi ci kan laa ko war a teg sax waaw président Gora Ndoye jox naa ko moom tamit waaye ci wootey préparateur mystique yi teg naa ko ci loxoy Cheikh bu Rëg-Rëg ci wootey maaraay teg naa ko ci loxol Saa Touba ci wootey supporter yi teg naa ko ci loxol duubul dof bu ama bu saamel kon làmbaloog woo naa ñëpp comprendre mais nag wàllu cini yow gis nga li nga lépp xaaral ko teg ci loxoy promoteur yi des na teg naa ko ci loxol Pa Abdou teg naa ko ci loxol Dieye Sène anta classé rek ngente li lépp te classé wul cini yow Modou Lo bu woowee mbër yëpp Bira Sène woo ñi mu xam ñëpp si CNG fan si woo ñi mu xam ñëpp yow Modou doo calculer cini ma dem ci Aziz Ndiaye mii di jaay Zador ca ceeb ba ak diwlin ga ak Baye Ndiaye ñu jox ma ci waaw kay ne ko Baye dégg nga li ma lim mu ne waaw nga ne ko lamb ne Ndiaye nga ca Seras borom waaw classel yow yaa ngi doog a am classement parce que tamit bëgguma fan si ñëw te duñ ko waaw mbër dafa naqaree yor de mais Elton ñetti palaatu laax lay dóor jamono yi muy bëri xaw ma nag yeneen mbëri yi jamono man gëj naa ngéntal mbër mais ngéntal Balla Gaye la ñetti palaatu laax gis naa mbër yu koy dóor kon yow boo indee mbër yooyu yëpp il faut ñu récupérer ci waaw ci ni nag
moom dinañ jël njoon laay gar keru makon bi yow ya resel cin yi waaw cin yëpp yaa koy indi 4-4 bi na ñëw. macha allah mi ngi noonu koo koy Leuz Lamb Saliou Ndir borom pàkku lamb bawol joxe woo bawol yi seen wa adresse de jox ko sëñ Saliou Ndir. nga xam ne pàkku lambaay googu samay rakk fa nekk ñoom Fallou Diouf samay doom ñoom Saliou Ndir samay jarbaat samay nijaay samay pàkku lambaay man naa ne sama mbokk yëpp fa lañ nekk. direct lay doon live bi micro bi maa koy yor ngente yi dama koy raatare capitaine bu ne dinaa ko dekk micro. macha allah xoolal ngente bi moom ku yeex ñàkk parce que la ma fa war a njuug ay waay baara mbay namm naa ko ah gumbe na réerooy na réere waaw ñooñu dañoo war a ñëw waaw keroog ba gaaya lange saba waay booy dañuy nëpp rek nëpp sax woo naa loolu dafa ji makan mbeng lay ñëw nag 5 heures laa bëgg a dégg son bi bu ko defee sunu xel dem sa làmb ja mais lamb log le 5 octobre Jamaïcain mooy takk fii jabar fii ci marché bu bees jam production bébé fa gaa yëpp nañu waaj de jam production PDC bu mag bi yaakaar naa ne jam production nag am na benn structure boo xamante bi nii bu bees la wala benn groupe bu bees boo xamante bi nii Odis lañ koy wax mouvement Odis pour jàppale ndaw sénégalais yëpp te yaakaar naa PDC Omar Sow jiite ko démb àndoon nañ Bambey dem joxe ji fa ay dons élèves yëpp kenn ku nekk ñu jox la enveloppe wu 50 000 ak yeneen yi nga xamante bi nii da nga koy soxla kooku mooy PDC Omar Sow ci turu Jamaïcain ñi ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar le 5 octobre jam la de. non Jamaïcain nag daa nee naa la bu fi màggee ñëpp am problème. yee kooku wëpp lu ko waaye wax de tonton ma ngi si poosu dënd bi waaw Jamaïcain loolu rek laa ko nawee waaw pisaleem soriku ko noonu nga koy gisee noonu ay 12 coups la yor waaw wax na dëgg parce que moom bañkat day am nu muy faagoo quoi waaw dugg na royal mais nag njool la fi am de Jamaïcain du yàq xaalisam de noobu la de nitu làmb moom ak mbër jabar bu rafet moom si ñoom la fekk baax nag neexul ndax chaque jour mbër li koy tardé dañ naan moytul jigéen ñi star bet li koy tardé dañ naan moytul jigéen ñi waaw kon jigéen moom daa bokk ci sénégalais mais loo ci takk rek xoolaat ko parce que gone yi saf poobar yi bari nañ fi joxe woon naa fi benn annonce ne am na boo yoo xamante ne 150 buñ ko déggee te am ku leen di jox dépasse chaque jour nañ ko jël te dem rang bi saturé na waaw chaque jour nga gis koo xamante ne si kër yow mu anta nekku si buum de mais yàgg gi mu fa yàgg noonu du yoon sax si l'islam ñu bàyyi ko foofu te amul jëkkër te ñi amul jëkkër dem retour ñoo ëpp fuuf ñi amul jëkkër ñi amagul jëkkër ñi jëf retour ñoo ëpp góor ñi nag retour bi lañ gën a sawar mais bu dee mburu sawaruñ ko mais bu dee jigéen sawar nañu retour bi dégg nga ma. kenn bëggul retour mburu te bëgg retour jigéen. waaw koy bàyyi xaayaan ko dëgg séeréer ndax jigéen bi bu tasee mooy ëpp far par rapport ak bi mu nekkee jànq wala bàyyi woo xel loolu. mburu bi bu dee restant la boo ko yoree muy lappaxi nii koo ko jëmale mun na la waa jële fi sa mburu mi waa mais bu dee bu jigéen bëgg nañ ko. waaw bu ñu yem foofu loolu daa sensible lamb lok Balla Gaye 2 mi ngi ci dini de bu ñuul kuk. non moo ko war. Balla dañ kaa yónni yaakamti ko nee naa la Balla bi mu rëtëf tëtëfee tafatin ba jàkkaarloo ak ay fansam xam na ne lu waay entraîné maa jar na ko parce que wax naa ko ci mbër yëpp mbër sa fans bi war na laa jaral nga rey sa bopp parce que nga man boog man ni ma rombee nii rek booy naa ma làmbalo ko non am na yu bëri du ma si duggoote parce que su ma naree nekk si mbër di ko faral wala ma nekk si nii no ma bàyyi ko man même bu ñu doon gañe sama mbër sax mbër moomu dinaa ko woy parce que noonu la ma yàlla war a bind noonu laa bindoo parce que li tax ëpp intérêt mooy xoolal Balla Gaye tey jii ñëpp a kontaan si loolu Balla Gaye nga géej kenoo di ma woo naa ma non saa sa Balla Gaye mi ngi ñëwaat de man nag moom Balla Gaye maa ngi mel ni maa ko tuddoon bu amee problème man la ñuy woo su waaw su amee victoire man la ñuy woo suñ ko daane man la ñuy mbalak waaw man maa gën a sonn si Balla Gaye mais nag ku neex a faral laa faral ku bëri jom. parce que dafa métti woon nga wax ci moom contre Bombardier gars yi mere la fekk lii nga bëggoon. non mbaax boo koy def si nit yàlla da lay fayaale ndax man mbaax rek a ma si taxoon a jug te école bi jaxasoo woon na jamono yooyu bi may jug di génn tayatuma ko parce que am na yu bëri nit du ko lekk am na yu bëri nit du ko muñ yow ñu saagala sa pénc ma fayowoo sa pénc ma ñëw ba si koñ wi di wax yow waxi suuf yi la am intérêt bi ma génnee dóor ak léegi am na avancement wala amul avancement moom it mu nekk ku am don xoolal tey ni mu may accueillir bu ma waxoon erreur duñ ma mus a bëgg day des si ñoom
moo tax nit ñëpp dañ see war a jàng sa mbër yow bu yàqoo da ngaa war a ñëw def interview bu leer soo ko xamoon si muy dugg si kër sax ne ko fa ngay dem moo tax doo daan. ok mais dini noo ko gisee. laay la kooku kañ bala ma koo gis nag mu ñëw arène nationale ñu essayé ko. waaw yow ku xool si Modou Lo mii di nga taxawaalu. Modou Lo ay rakkam ñëw mënuñu koo ëpp. waaw yow ku xool si moom nag yow it te yow foo fekk Modou Lo daan ko waaw yow Balla yow Baye Fall ay supporteru Balla yëbu leen ñaari yoon yow ay ndaanaana ko bëgg Balla Gaye coomo bëgg ko xoolal bis boo dóoree benn vidéo Balla Gaye li ngay gis ñu génn si réew mi amul benn vidéo booy dóor gis ñu génn kër gi rek kër ñoom Balla rek mooy am coow xanaa moom rek moo fi am këru mbër si Géejawaay te kër mbër yi ñaata kër la te kër yëpp ay am coow jigéen sax bu fa tasee ñëpp xam ko. lu waral loolu jigéen bu fa duggee ñëpp xam ko. lu waral loolu buñ fa yaree Belgique sax ñëpp xam ko. buñ fa yaree berger allemand. Belgique Balla Gaye bi ku ko xamul ñëpp ko xam am déet non. golo ak fas. waaw ñoom fas sax buñ ko fa yeewee ñu wax moo kër Modou Lo yem Modou Lo lu mu yaar rek bi mu fi nekkee di wax dina Ibadou la xawoon nañ ko fee kii léegi déggatoo sax ñu naan Ibadou mu see jug dafa am benn instant boo xamante ni il faut nga def un peu de reculer waaw sa noppalu googu nga am loo si jund. ok mais Balla lan moo tax mu bari coow. non yamb la nag. yamb ak i gunóor bokkul. waaw yamb bu yuuxoo di dem rek nga xam ne yamba ngoog. waaw te pourtant moo ngi naawa yem rek. waaye bokkuñu biir rythme. waaye fu mu jëm nga xam ne yamb yaa ngi ñëw. mooy Balla. ok discours Sa Thiès bi noo ko gisee par rapport ak coow li ni mu bëree woon ñuy xalaat Sa Thiès bu génnee day wax waxu xale wala day mer wala day wax loo xam ne dañ koy gàddu mu génn wax discours bu gàtt discours bu tegtale discours boo xamante bi nii pour man sama xalaat quoi même bu amee ay fautes it bu dee 100 la fautes yi 2 lay doon wala 5. booy saa bu la catalee nii rek. loo wax xam na ko. saa kajoor la. daa sangu mais ne la wut. kajoor la. si biir waxam da lay wax olof boo xam ne doo ko dindi saa bu lay tontu bu tontoo bu daggee daggaat wàcc rek nga xam ne yaa moom tontu bi te du la laal fi ne nii wax bi jàng naa si lu bëri billaay wallaay taala waaye yoonu kenn nekku si la wax moo ko si gënal te pourtant li mu wax dëgg la te nag li mu wax dëgg waaw dëgg neexul famille jàmbur lu sa yoon non ñaar ñuy wër wax ci lu rafet wala nga baax ñaar ñuy wër garab boo fekkul commencement ba koo ne moo jiitu da ngaa bëri wax te ñun ñii nag dañuy fekk ñaar ñuy wër garab ñu naan kiiw di wa jiitu man nag moom bu ma sañoon sax mudu man du ma génnaatee fii kenn du ma laajaat si diggante ñaari kër man damay xeeb loolu parce que man li ma mën rek laa wax nañ jàppante nañ bëggante ndax mën ngaa mag sa yaay mag sa papa mag sa bàjjen mag sa maam waaye sa mag mënoo koo mag Pa Mokhtar Seck Mbora nee na lépp loo doon defal sa baay nga ne bu doon dund ma defal ko dundul taaw bay dund defaloo ko bu doon dund doo ko defal saa xoolal si Baye Ndiaye jam jàpp sa ba mag jee bu la si kenn jële lii laa sa mënoon a wax te lii laa siy waxit ndax man bu fekkee ne damay wax lu ñëw ñu laaj ma ko kon suñ ma waxee damay wax sama bàmmeel taxaw parce que sama rakk jee man bëgguma ku ma tàqaleeg moom kon rakki jàmbur it bëgguma ñu tàqale ko bu ko ñëpp jàppee woon noonu wax ji du gudd mais ñoom ñi ñuy waxal xam nañ dégg nañ parce que ku si tontu rek nga ne gonga Sénégal foofu la àgg de je koñ sa attaque et sa gañ aj sa garde wàcc say tànk sàmm say yel du mbër rek a koy def même nit ñi di liggéey sax loolu la ñu war a def parce que yow da ngay ñëw si place u liggéeykaay bi am na koo xam ne neexoowule te yow liggéey moo leen boole mais aj sa garde ngay def wàcc say tànk sàmm say yel ba doo ko laalal dara ba liggéey ba wàcc ñibbi bu la laalee nga bokk aj sa garde bu normal dara du dugg mais bu la laalee rek sa garde normalu Moodu nit bu bëggee ngeen xuloo nga xuloo ak moom mu am li ko neex mais nit bu bëggee ngeen xuloo nga noppi du am mu am lu ko métti nit noonu lay jàng. ok lamb la fi ñuy jeexale sax dañuy génn foofu ci détail boobu yaakaar naa 4 minutes moo nu dese lan moo waral nit soxor. non soxor si nit lay nekk nag si nit lay ne nit mun na soxor te doo ko xam nit mun na soxor te doo ko xam parce que saa yu la digalee boo demee ba réccu rek nga jooy te danaan la bu doon la dugal sa loxo di nga ko dugal kooku dafa soxor te doo ko xam mais nag soxor bariwul bénéfice mu ko saw de jaaxaan la lu bëri sa kaw day waaj mais soxor bu amul woon baax du am kon fooy xamee ku baax fooy xamee ku baax benn waaye daa ñëw ne sëñ Babacar Si daa bëgg ñu ñaanal ko gàmm gi yëpp ku ne di rey nag mu ne ko bu ku ne reyee nag ku koy lekk
kuy lekk saw nag mu ngi noonu moo taxit gis nga ko ndekete woo te bi ma dóoree ku Tiwaawan boobu la ma boroom xam-xam gën a yokkaat loolu moo tax nag yi di manqué ana su muxtalifu yàlla yàqal kookoo ñu yàqal nag kookoo yàqal waa Tiwaawan ok baax lan lay jariñ nit baax intérêt la loo si jëmbat rek di nga ko góob te loo si góob rek bénéfice la baax lañ lay tuddee doom te bokkoo sa famille ba de mu ko saa yoo ko tuddee nit doom ñàkk pexe la te saa yu ko defee nga ne ko mënul ñàkk waaw kenn du baax mbayaar bi baaxay mbayaar nag dina soxor ñu tuddee ko doom waaw deret la da nga kaa mën a bañ deret lu mu bañ nga tuddee ko jox ko cërëb am na famille yoo xamante ni dof bi tëdd ci kër gi am na tur wallaahi turu yaa fi sës dof bi tëdd ci kër gi ñu jàppe ko dof moom la ñuy njëkk a tuddee doom ndax lan waaw ndax bëgg seen culture doom baayam la te yàlla nii la ko teg waaye tur wa lu mu ko teg lu tegu si tur wa nit turam moo ko judd moo ko mag ndax nit day dox naan bu ma sañoon am doom ji tudd yonent bi tur wa mag na ko wala magu ko ah waat la fay bàyyi waat ak nu mu mënti dem nit turam doo nga lay bàyyi àdduna ah leneen lu dul turam bu fa jógee tuddatoo ko mais sa tur moom du dee kon tur ku ko jox rek bëgg nañ la baax a koy maye. macha allah làmb ba tey fi ñuy jeexale mooy nit du dara koo ko wax mu mer parce que man tamit ma gëm ne nit du dara li tax ma gëm ne nit du dara ginnaaw nit ci deret la jóge ak sobe bu juddoo nekk yàpp ak yax bu doyee nekk médd kon yaakaar naa nit du dara. nit du dara wax la waaye déggin la laaj nit du dara mooy nit li muy naw nii ba si xeex la ko bëgg ne ko jox ko parce que doomu aadama du dara. doomu aadama du dara boo ko jàppee foofu day sori mais bu la bëñ mettee rek nga xam ne doomu aadama du dara wallaahi nit ñi saawoon si kër gi yëpp dinañ saawoon waaye yow taloo saawoon bu yàpp tegoon taloo yàpp wi bu sombi tegoon taloo sombi bi kon xam nga ne nit du dara foofu moo gën a gàtt mais fële daa sori waaw doomu aadama lu tekk si moom rek nga xamante ni du dara foofu la ñu waxee beneen bi si des da ngay gis nit muy dox ba si yàgg mu màgget nga xool ko xàmmeetoo ko foofooy nit du dara mais nag nit ay xam ne nit du dara mën a jàppale nit ba mu nekk dara ndax ñun liñ teg dara mooy ku am xaalis ami moyen ñu ne Alaaji Kebe léegi waxatul dara xoolatuñ culture am xoolatuñu aasoom xoolatuñ leneenam lu mu bëgg dañ ko koy defal te dañ ko may jabar ak fu mu ko bëgg bu nekk nag alal mayu la jabar da ngay nungoo liggéey mën a yor jur wala nga mën a daajub néeg wala nga mën a bàyyi tool ñu doog laa jox soxna léegi nag amal xaalis wala nga am ay wax ju neex wala nga doon jaay taar bu rafet am jabar moo tax léegi ku jug am jabar waaye tribunal bari na sëy yu mu defar làmbaloog liggéey taxuta am yaafu si taxuta ñàkk waaye liggéey taxuta am parce que bu liggéey doon tax am yaakaar naa ne tey ñii di yanu ak ñeneen yaakaar naa ne ñooy nekk millionnaire wala milliardaire yi waaye yàlla mooy nangu ndogal ci jaam sama maam bu ma ko mësaan a wax waaye maam man sonn naa liggéey taxuta am ba kañ mu ne ma liggéey taxuta am lañ lay wax waaye dina noppal nit it liggéey wàcc taxuta am waaye dina noppal nit ci dundam ndax du ñaan du taxawaalu kenn du ko gas loom fóotit kenn du ko baas luy jën kenn du ko tuuri loom ndox sama maam daana ma wax naa ma góor bu demee ba 10 heures jot ñu ne ko jàppale moom si bettit na xas boppam bopp xam nga yooyu mag ba 10 heures jot ñu ne la jàppale ma si bettit si biir kër bu yoboo nga xoolaat sa bopp si célibataire tey célibataire yi ñun classe Fallou Ngom gi 10 heures 45 la ñuy yeewu belende waaw pare naa ma lës yow waaye yow xanaa ne la woo dégg nga ba pare doo ko sangu bi jay jël 30 minutes wala 45 génn patu day jël 15 minutes su ngeen war a liggéey wala ngeen war a dem fenn kooku kañ ngay dem dox bi ay heure la boo waaxoo mu ne la lës xanaa yow da ngaa yaakaar ne yoon bi dañ koy kaabare yow sa doxin wii waaw ba kañ loolu léegi moo yàq dee bi moo tax booy xam ne booy doxatuñ sàcc si buñ lay romb dañuy mel ni 505 ñun mënuñoo dàq sàcc ba jàpp ko xoolal bu njëkk boo nee wóop fu mu dugg baax na dinañ ko dàq ba ne la mi ngi nii waaw kay bàyyi. macha allah làmbal ak mbégte ak cant ak ngërëm ñeel na la ma bàyyi la nga tàggoo. waaw di ziar ñëpp waaw di masawu ñëpp waaw di ñaanal gaa yëpp waaw di sàkku ñaan ci ñoom dina xam ne làmb moo bëgg rek waaw parce que waaw lii rek la ñuy doon namm waaw liggéeyal Sénégal ba am si ay trophée waaw liggéey si làmb ji tamit ba am si ay trophée parce que loolu dong la Sénégal soxla
waaw di lépp luñ fi wax rek lu metti ne ñëpp baal rek te xam ne làmb moo demee noonu waaw làmb supp la yeel a ngi si mbàq ngi si xëtër ngi si foo seppi rek am na ñu mu neex am na ñu mu neexul mais xaayaan ku dégg séeréer biscuit du dem si sos mburu ñaar lay bañ parce que nag asib leneen loo def si mburu dem wëpp mu du anta ngay am